على آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين ونور الجنان سدد اللسان يا من له ذكري وشكري بالحسان وتب على كليتي وطهري جميعها والقلب مني مهري ولتشكر الذي هنا أقول يا خير من ينحو له معقول السلام عليكم wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax sëñ Mouhamadul Mamoun doon Cheikh Mouhamad Fadal ñu ngi lay jiital ci nuyoo bi. ñu ngi lay nuyu di la ziyaare di nuyu sa njaboot gi nga àndal Cheikh Abdul Karim sëñ Modou Mbacke ñu ngi lay nuyu Chérif waaye nuyu mboolem rek ni ma ko waxee sa njaboot gi nga àndal. ñu ngi nuyu sëñ Ousmane ak mboolem ñi mu séqal liggéey bi di leen jaajëfal di ñaan suñu boroom dox bi nga xam ne moom lañ amal yàlla na ko dugal tàbbal ko ci doxub sëñ bi bi mu doon wax ne masiri maal axyaari lillahi binnabi yàlla na ko ca tàbbal te dimbalee ñu ko yàlla na ko tàbbal ci li mu waxoon ci dox ba mu doon dox jëm Jurbel wa innahu li ibqaun wa ikraamu yàlla na ci tàbbi. kon ñu tënk rek ci thème boobu nga xam ne sëriñ bi joxe na ko di ko ci sant di ko ci ñaanal ndax lu mat a wax la. ñu ngi jiital nag di wax jërëjëfe Serigne Touba jërëjëfe Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul di wax joo xam ne moom Serigne bi ci boppam wax na ni suñ boroom wax na ko ci kanam mboolem soldaaram yi moom suñ boroom subhanahu wa taala. mu mel ne wax kàddu jëmmi wax lu am solo la buñ ko doon jéem a xamle. discours bi wax na ko ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ni lu gën li mu indi moog yonent yi ko jiitu woon mooy baatu laa ilaha illa allah. kon mbokk yi mu mel ne kàddu boo xoolee sax suñ borom subhanahu wa taala nga xam ne dara tëwu ko lu ko neex lay jëf ca nam ko neexee ci kun fa yakun lay jëf waaye bu koy jëf sax dafa mel ne waxa cay jiitu ci moom innama amruhu ida arada shay'an an yaquula lahu dafay wax da ko naan kun nekkal mu nekk. mu mel ne buñ delloo sax ba ci tàmbali bind doomu aadama wa iz qaala rabbuka lil malaikati inni jaa'ilun fil ardi xalifa qaala suñ borom dafa wax malaayka yi ne leen damay bind ku ma wuutu ci kaw suuf muy doomu aadama. la ca toftal yëpp ay wax bari na ci qaalu atajalu fiha ndax da nga fay def ku fay yàq di fa tuur deret te ñun ñu ngi lay sàbbal di la sellal. yàlla ne leen xam naa loo leen xamul ba mu bindee sax ba laaj leen xamuñu mu delloo leen ci aadama alayhi salaam bi mu waxee ñoom xamal leen baat yooyu yàlla da cee teg alam aqul lakum inni a'lamu ma la ta'lamun. kon mbokk yi suñ borom subhanahu wa taala buñ dellu woon ci alquran ba ci yonent yi bu leen yónnee wax la ñuy def ak ñam leen yebal ci ñoom nga xam ne lu baree bari la xëy na bindi ko fi du fi xaj. am na sax wax na ni yónniwul benn yonent lu dul ci làmmiñu xeetam ba ñu dégg. kon mbokk yi dafa mel ne lépp wax la. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu baree bari wax na ko ci làmmiñ ak ci wax na ni ko discours bi waxee lu baree bari luy tàbbal nit ñi ëllëg ci aw safaan seen làmmiñ lay doon. mu mel ne wax na ko yeneen waxin ne moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam boo ma garantee li nekk ci sa diggante ñaari ŋaam yi muy làmmiñ ak li nekk sa diggante ñaari tànk yi muy pëyu doomu aadama bi dinaa la garantil àjjana. sëriñ bi indi ci lu bari buñ delloo ci Fathul Mannaan fi jawaabi Abdurrahman rotal na fa ay wax yoo xam ne yenn yi ci
a Cheikh Sidil Muxtaar lay jóge mu rotal fa sax xadis bu muy waxee ne muy boobu ñu tudd rotal na ko fa waaye rotal fa yeneen xadis koo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa am ku ñëw di ko sàkku ne ko digal ma mu ne ko ittaqillaha wamsik lisaanak ragalal sa borom te téey sa làmmiñ mu sàkkuwaat mu baamtu ko ba ci ñetteelu yoon bi mu koy baamtu loolu mu mel ne loolu ak mucc ci la nekk man kaana yuminu billahi wal yawmil axir fal yaqul xayran aw liyasmut lu mat a bàyyi xel la damay faral di wax ne léeg-léeg xadis day ñëwee noonu ku gëm yàlla gëm bis pénc waaye war nañ ci taxaw di ko settantal donte ponki ngëm yi du yooyu rek al iman billah rusulihi kutubihi al malaika ak yooyu yëpp da ciy bokk yawmil axir doog a ñëw qadar waaye tax yam saa sallam di wax ne ku gëm suñu borom gëm bisu pénc di ko baamu mooy ku gëm loolu am ci yaqiin dina ko wóor ne lu mu jëf wala mu wax ko dana taxaw bisu penc ci kanamu suñ borom lijjanti ko ak moom kon ku gëm loolu gëm ne làmmiñam lu mu ciy wax rek dana taxaw lijjanti ko ci kanamu suñ borom dana wax aw yiw wala mu noppee yonent bi sallallahu alayhi wasallam ma wax ne ëllëg yawmal qiyaam day kenn ku nekk da nga taxaw ak suñu borom mu wax ak yow ci lu dul interprète wala ku traducteur yow ak yàlla rek lay doon loolu mooy wa kulluhumu aatihi yawmal qiyaamati fardan Cheikh Abdoul Ahad yàlla nag suñu borom yokk leer firee woon na ko ni kenn ku nekk da nga wéet ak suñu borom ba defe ne yow rek la bind kon ki gëm bis penc nag gëm taxaw bàyyi xel taxaw ba muy taxaw ci kanamu suñu borom muy rek lay jëfam bala muy wax dana xool la muy wax tubaab sax day wax ne balaa ngay wax day war ngaa remuer la langue 7 fois war ngaa settantal li ngay wax juróom-ñaari yoon doog koo wax waxuma laa jullit bi nga xam ne ci Fathul Mannaan boobu sëriñ bi rotal na fa wax ne wa kullu ma qaddamahu lisaanu ne làmmiñ lépp lu mu wax rek ëllëg yawmal qiyaam boroom dana ko fa fekk yawmal jaza yajiduhul insaanu kon kuy bàyyi xel loolu booy wax da nga settantal la ngay wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxaat na itam ne mboolem cëri doomu aadama bi bu ñu xëyee dañuy tawat làmmiñ dañ naan làmmiñ bi ragalal yàlla fi nun ndax boo jubalee ñu jubal boo jengee ñu jeng kon mbokk yi làmmiñ lu mat a bàyyi xel la léegi nag discours bi alam naj'al lahu lisaanan alam naj'al lahu aynayni wa lisaanan wa shafatayn sëñ borom ne jaam bi ndax defalu ko ñaari bët la wax shafatayni ñaar la waaye lisaanan benn rek la mu mel ne solo si ak xutuura danger bi ci nekk moo tax suñ borom defee ko noonu kon mbokk yi li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax am na ci sax xadis yoo xam ne yonent bi ci boppam sallallahu alayhi wa sallam ak pédagogie bu mu amoon moom ci boppam dafay jàpp làmmiñam bu ciy wax ngir wane solo si ci ne waaye tam ni ma ko waxee danger boo xam ne làmmiñ mën na koo am mbokk yi Sëriñ Tuubaa Cheikhuna Ahmadul Xadim li mu liggéey lu baree bari ci xasida yi taggee ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jullee ko ci moom kañee ci suñu boroom mën nañ ne ci wax la delloo ndax ba ci mbind day jaar ci wax mooy li ñu doon wax ne expression la dafay jaar ci xel làmmiñ jëmmal ko wala mbind jëmmal ko lu baree bari ci ay liggéeyam dafa mel ne mën nañ koo delloo ci loolu aqulu walil muxtaari tanxu jamilati aqulu damay wax aqulu qawli haza léeg-léeg mu wax sax ba ni wallahu ala ma naqulu wakiilun te ñaare fu mu ko waxee rek wax na lu yéeme loo xam ne diggam ak suñu boroom la kon mbokk yi làmmiñ lu mat a bàyyi xel la rawatina nag jamono jii ñu ne
làmmiñ di fi jëf loo xam ne ba ci sax buñ xoolee ci zahir rek bari waa na ku dugg ci jafe-jafe ci làmmiñ moo ko ci dugal. bari na ku wax loo xam ne dina ko dugal foo xam ne lam wax du ko fa mën a génnee donte dafay am kilifa gu mu wax lu jaaduwul wala mu wax lu mënte indil ay lay wala sax li ñuy wax offense en nangam moo xam président de la république wala leneen kon lépp dafay dellu ci làmmiñ ñu toll ci jamono joo xam ne nag ni ma ko waxee média yaa ngi fi réseaux sociaux yi ñi ngi fi nga xam ne li gën a doy waar mooy que gën a doye di ci nit ñi mën naa wéet ci néegam wax joo xam ne dafay jëm ci ca ña gën a màgg ci nit ñi moo xam kilifa diine wala keneen mu wax loo xam ne daf koy gàkkal day gàkkal deram wala daf koy tuumaal mbokk yi lu doy waar la. ñu dem ba ci jamono li ñuy wax gis nañ fi sax ñuy wax des insulteurs ñoo xam ne nee nañ saaga la ñuy def loolu daal mooy seen mbir te saaga li ci am bari na jullit du saaga jullit yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko waxoon du ko rëbbu. sëriñ bi lu baree bari ci Nahju Qadaa il Haaj ci jawaabu ab ci Fathul Mannaan boobu dañuy moytal ndikoo lu mel noonu nee na sax bu ñu la saagaa sax bul wuyu mooy walaqad amuru ala laimi yasubbu nii kay saaga moom ab laim rek la mën a nekk ab misérable boo xam ne nee na bu la saagaa wëyal rek neel waxuma wala concerné wu ma nee na bul saaga bul wax lu dul noonu. kon buñ demee ba am ñoo xam ne nag ay insulteurs lañ leen di tuddee ñu dem ba am ñoo xam ne dañuy wax ne ay influenceurs lañ mbokk yi ak a neexoon tey ñi ñuy tuddee influenceur ñuy influencer ci lu baax waaye ñi ñu koy tuddee de bu dul ñëpp itam ña ca ëpp ci aw safaan la ñuy wax ca la ñuy influencer